Je suis Ibrahima Diallo, je suis président de Gamsi Breeders Association. Je suis de Diallo's Farm. Je suis le propriétaire de Diallo's Farm. Tay bo xolé espace bi mu def ak ñax mi mi bay ak ni mu yoré xari nga xamni élevage tay da fay large du yémé ci ben côté kassé nañuy chaque jour mo ko nañuy wuti tool di wuti espace bo xamné dañuy def élevage général ba taxna dootuñu mëna jéggani ben xar ci ben réew tay mom EJ nonu la def di ke jaajeufal bu baaxa baax di ko saluer di contane ci limu def bu ñëpp défé nonu tay élevage dootul am ben jafé jafé deug yalla innovation la mu ngi non légui ni ci image je pense que mo gën sax yar bi ci bir kër gi déjà sécurité bi fofu lay ëppé en plus bir kër gi aussi nga fay yar xaar des fois da fay xawa désagréable touti bu amul topato bi ci war donc mom limu def ni c'est très bien et gars yi war nañ ko reprendre bu baax mu ngi nonu gars yi nak bëgg nañ ko mais ak sécurité bi ak vol de bétail bi ñu xawa sonal gars yi dañ lay fekk ba ci sa bir kër sax di ray say xaar hein diko ray diko def ci ay sachet wala ay saaku diko yobbu bo malé ni man mëna nelaw bala nga yew fekk